dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bente ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm bi nga jàkkaarloog Tapha Mbeur ndax ak li nga préparé ndax benn la lu ko raw laa yor fi mu toll nii te incha allah rabi instant bii nii confirmation rek moo nekk sama kanam mu koy gis kase te du kii taxaw sama kanam moo may téye te du kii taxaw sama kanam moo may téye confirmé incha allah rabi Diop de Tapha Mbeur mi nga jàkkaarloo li xool nga ne tey ji boo ko jàppee mu jeex boo xeexee moom billahi wallahi su ma ko jàppee mu jeex kii Tapha Mbeur lépp lu may yebee fii lay doon mais du doon si géew bi Tapha Mbeur doo jàkkaarloo moom ngoq baat boobu dama jàkkaarloo moom bi muy wax xool ko si biiri bët dama koy duma incha allah dama koy daan tapet moo tax muy sol ay verre bu ñëwee fi te verre noir fumé 18h tapet laa bu baax da koy simmi moo tax muy ñëw fii di sol ay verre noir fumé 18h bu jotee amatul njëriñ da ngay jàpp ne ñematoo jàkkaarloo yow xool ci bët sa bopp si 18h noir fumé génneel sa bopp si man walaay taala ki tapet la pour sonal sa bopp si samay verre li jënti ma man tapet moo tax ngay ñëw fi di sol ay verre ba ñu xool nit ñi waaw man dama ragal booy mais war bi sifflé dinaa la duma dinaa la daan incha allah rabbi maa lay xaar Moustapha waaw baax na sa làmmiñ bu rëy bi naa ko tëj yow yaa daq wax si àdduna bi yaa bu làmmiñ si àdduna bi waaw dinaa la duma dinaa la daan incha allah mais Tapha Mbeur Tapha lan mooy sa problème ak Diop 2 dama gis ni chaque jour bu ngeen di wax damay gis ci yow benn détermination benn engagement wala li nga dégg ni ay supporters am di communiquer ci si jëmm ji moo la neexul. non du loolu sax dama xam ne daf ma umpale rek loolu rek laa xam xaw ma leneen dama xam ne kii daf ma umpale. lan la umpale ci yow xam le 13 la lan la umpale ci yow mais Tapha lu tax. lan la umpale ci yow. lépp kii bu ma xamoon dina teey. bu soxla boo xam jéem moo ko sax xam. pour yeggali. lu mais mën man ak lu dama mën gis sama yoon new ci. Mamadou Mbaye un complexe face à Diop 2. ah. Tapha bu jàkkaaroog Diop 2 ni lay def. lan la. Tapha wuy lool saa fandeen. je ne te reconnais plus Tapha. sëñ bi man kii yéemu ma man li ma dund si àdduna bu ma kii yéemee. dinaa la duma dinaa la daan dinaa la gën a yéem. bu ma la doole la de. buur xoj la yow xam nga xam ni ne bu yéem dee naa la. communication ñun xam nañ lépp. yow yaa gën a xam ne kii complexé wu ma ko lijjanti wu ma ko. tapet nga tapet nga. mbër tapet laa tapet fii nga. bu arbitre bi sifflé wan ma ni tapet la. Tapha bu at bi Diop 2 arrière tuuti fa. bëgguma ngeen jote. duñ ci yeggee di nga xam lépp de. Tapha Mbeur yaakaar naa ne li nga def ci làmb yëpp yaakaar naa ne da am na solo mu ngoom Tapha Mbeur dafa mel da nga bëgg a corriger Diop 2 waaye kii dama ko bëgg a wan ni du ma moromam corriger sax ndaw na yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm di ñaan yàlla may ma ndam lu rëy ci kawam. yàlla ma yàlla mais kii dama ko bëgg a wan ni du ma moromam ci kawam. est-ce que atteindre nga public gu Diop 2. attanu ci dara. public man mbabatu mbedd laa jàngee bëre. buur lamb ji passé 50 bolok laa jël lamb ji 70 bolok laa jël kii day yor benn bolok du am ku ko may parcelle. kii day yor benn bolok du am ku ko may parcelle. ñun mbabari mbabari lamb du am ay torso la ñuy taal nii. benn bolok da nga yor du am ku ko may parcelle. yow xanaa damay jënd Tapha Mbeur damay jënd ay 50 bolok. Tapha Mbeur combat bi ñaata bolok nga jël. barki alxuraan mbabari yi ma dugg Dara. bëre ko. Tapha Mbeur town bi kii bu ñaata su duggee bolok day nga jëlaat jënd. ngeen moom ñibbi. ñaata bolok nga jël ci combat bi. dara loolu buñ ci yeggee dinañ ko xam. amul buñ ci yeggee man ak moom déggoo ma xanaa buur buñ yeggee si géew bi dinaa la wax buñ yeggee stade dinaa la wax ñaata bolok laay jënd. Pour c'est bon. sëñ bi du ma indi taxi. super du ko indi si stade bi. ñaata bolok nga jënd. ay buur mais yow dinaa la duma dinaa la daan. laa Wala ilaaha ma dem. illallah. ndeysaan. wuy leen ma. Diop 2 non moom moo génn ci waay. wuy leen ma ah non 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 ñaari Diop 2 góor bul la. dóor de bul dóor de wuy leen ma dama leen di laaj. nous sommes face aux Sénégalais. Diop 2 wuy Diop leen 2 ci sa carrière question Fadam wuyul.
Diop 2 ci sa carrière ndax xam nga ne daan Tapha Mbeur fan la mën a yóbbu Diop 2. ay loolu laa mën a nekk. kii bu dee dama koy daan. incha allah rabi ñi may daan du si bokk si wetam dee dama koy def. ñi may daan yow doo si bokk. dégguma nga ne Diop 2. dama koy daan dee si wetam dama koy daan ba pare dee si wetam. ndax lan. yaay xalaat dee xam naa ko. yaay xalaat dee. fi ma toll xam naa ko bu dee dama koy daan jëlee moo baaxul mbër. merci. musoo baax. merci yow musoo baax. doy na musoo baax. musoo baax. waaye boobu bàyyi ñu bàyyi waay leen ngeen mel waaye yéen. bàyyi ñu tuuti waay ñamal ñu tuuti. Diop 2 léegi Diop 2 léegi parce que alxuraan musoo baax. waa léegi wuyu leen ma yéen ñaan ñëpp. xanaa Diop 2. Tapha Mbeur Diop 2 Tapha xanaa Mbeur da ngaa jot ci audio yi. da ngaa jot ci audio yi. non man kii xoolal du ma xëy sax ba xool si lu mu nekk wala ma koy lijjanti. aja macha allah. bàyyi ma ko sax xel. mbokk yi bu ñu waxee jàkkaarloo lii moo ko waral ñaari ndaanaan yi taxaw ñoom ñaari waxtaan ku ci nekk jox sa morom li nekk ci yow moom mu delloo la li nekk ci moom ci la 2STV lay xewee saa su nekk rek ñu ciy bëggalante ak yéen bisu le 13 juillet Fallou Ndiaye moo ko woote te dañuy jeexal waaye Diop 2 mën ngaa dellu sa place Tapha Mbeur dellu sa place Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal Fallou Ndiaye. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen baja kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jam safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay Baye Ndiaye le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events champion de l'événementiel ñoo dellu si waat avec une journée explosive le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi Ñagas war a bëre ak Bébé Reug John Wally war a bëre ak Fils de Faye Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 bu dee diaspora bi code bokk yi Al Bourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex espoir a lamta ndax xuja ndur fa ndey njoor xana ngarit bapat maka ngoyta